bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jàng nañu benn dog ci ñaan bii. léegi nañu jël dog bi ci topp. aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama. wala ma def njumte wala ñu def njumte sama kaw, wala ma def lu bon wala ñu def lu bon sama kaw. kon nañu tàmbali ak aw azilla. azilla mooy def naa njumte. zalla mooy def na njumte. azilla def naa njumte. aw uzalla wala ñu def njumte sama kaw. lii tamit voix passive la. ma def njumte azilla aw uzalla, wala ñeneen ñi def njumte sama kaw. aw azlima wala ma def lu bon. aw uzlama wala ñu def lu bon sama kaw. léegi azlima mu ngi jóge ci zalama feeñ na ci alquran ci anam yu bari, lu tolloo ak 252 yoon. kon nañu ko jëfandikoo tuuti. zalama mooy def na lu bon, def na zulma. zalama mën ngeen bamtu ñett dingal yi ak ñett tur yi. zalama yazlimu islim. zalama yazlimu islim. zalim mazlum zulm. zalim mazlum zulm. baax na. aw azlima aw uzlama mooy wala ma def njumte wala ñu def njumte sama kaw. azilla aw uzalla mooy yàlla bul ma bàyyi ma def benn njumte, ma xam ko wala ma bañ ko xam, te bul bàyyi kenn def njumte sama kaw. azlima aw uzlama yàlla bul ma bàyyi ma def kenn lu bon ci anam bu ne, ci yaramam, ci jomam, ci xaalisam wala ci yelleefam, te bul bàyyi kenn def ma lu bon. def lu bon moom tamit zulm la ci sunu kaw. ñëw leen xool indasalquran.com ngir jàng alquran, jàng tajwid ak dégg alquran ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr. wasalaamu aleykum.